Mandiara da Silva. dal leen ak jàmm. ay weer rek a des Sénégal jàll ci mbirub numérique bàyyi analogique ci ginnaaw coow lu jib ci li ni mel tax ba ki nga xamante ne nag moom mooy directeur exécutif comptant di kuréel bi saytu lépp lu jëm ci li ni mel daal di wax ci biir Sud Quotidien moom Amadou Top andi ay leeral yëkkati ay kàddu ne coréen yi nga xamante ne nee nañu nag ñoom la ñu nar a favoriser ci appel d'offre bile li ni mel ay wax dong la moom it di Amadou Top ginnaaw moom moo jiite comptant dellu si ne mission am nag dina jeex fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 2015 li ni mel mu ngi ci biir Sud Quotidien suñu naataango yi dikkaat ci acte 3 de la décentralisation di ñu xamal ne décision bi nga xamante ne nguurub Sénégal dañ ko jël ngir rek bëgg a supprimer région yi neexul nag président yi ba tax na nag démb ñu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax ñoom ni ñu gisee mbir mi waaye tamit tontu ki nga xamante ne moom mooy ministre des collectivités locales Omar Youm mi jàkkaarloo woon ak député yi ne rek région yi amuñu fi benn njëriñ te ci wàllu koppar du dara loo xamante ne daal ñu ngi koy dugal waaye nag ñoom di président de région yi ñeneen nag at gu jot lu ëpp ñaar fukki milliards ak juróom-ñaar la ñuy dugal ci biir coopération décentralisée li ni mel mu ngi ci biir Sud Quotidien ba tax na nag ñoom mer nañu ba fut ñu bokk ci kuréel bii di association des régions du Sénégal ak association des maires du Sénégal ba tax na nag ñoom fas yéene wéyal seen xeex le populaire li ni mel moom la xëyee tey di ñu xamal ne ñaari kuréel yi nag ñoom fas yéene nañu wéyal seen plan d'action fas yéene nag wéyal xeex bi ba bitim réew le populaire di ñu xamal ne am na ay ndaje yoo xamante ne dañ ko amal France weeru janvier bi de ak février jagleel ko rek suppression des régions fii ci biir Sénégal waaye nag ñoom duñu yem foofee rek ndaxte nag fas nañ dem waxtaan ak kilifa diine yeewoo fii ci mim réew ngir rek wax leen jafe-jafe yi nga xamante ne daal bu ñu supprimer région yi dina leen ko andil ñu deseen rek le populaire mi dikk ci li soxal kii di Aïda Diong mi ñu wax rek ne alalam buñ ko xayma toll na ci ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar procureur de la république moom moo fësaloon li ni mel moom Aïda Diong nag ci biir populaire mu xamal ña ko seeti woon ne koppar gi nga xamante ne daal moom la ñu wax ne moom moo ko moomul lépp ndaxte nag dafa am ñenn ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo ko dénk waaye nag Aïda Diong nee na nag bu waxtu wax jotee dina wax ba Sénégal yëpp dégg ko jamono jooje parti démocratique sénégalais di pare tey ci ngoon wàcce kamil bi ñu fas yéene amal ca mosquée omarienne ñoom nag waa PDS li ñu ci namm moo di rek jàkkaarloog suñu boroom ñaan ko ngir rek ñu daal di libérer seeni détenus politiques ci li soxal gestion des aéroports du Sénégal la tribune moom la xëyee tey di ñu xamal nag ne bu ñu moytulee paralysie dina am ca ADS ndaxte nag nga xamante ni daal moom mooy njiit ga di Pape Mayel Diop moom fi mu toll nii daal am na coow boo xamante ne am na digganteem ak tribunal régional bu Dakar ndaxte nag ginnaaw moom moo jiite ADS te nag jamono ji compte kuréelam boobee dañu ko bloqué moom nag bañ na décaissé lu tolloo 476 millions ci suñuy koppar daal di koy fay société bii di ABS ba tax na la tribune daal nee na fan yii di ñëw bu ñu moytulee coow dina am ca aéroport du Sénégal parti socialiste jamono ji coow jib na fa ndaxte nag ju bëri dañoo bëgg kii di Ousmane Tanor Dieng daal di tekki ndombol tànkam vérité du jour moom la xëyee tey su ñaataango yi di ñu xamal nag ne ndaw yu bëri ñoom fi mu toll nii daal ñu ngi ñaxtu bëgg rek kii di Ousmane Tanor Dieng daal di abale na mu ko waxee woon ci atum 2012 daal di nag bàyyi kii di Khalifa Sall daal di jiite parti socialiste jamono jooje APR di parti bi njiitu réew mi daal di jiite ñoom nag ñu ngi pare élection locale yi waaye liñ ci nemmeeku ci kaddu suñu naataango yi nekk ci réew mi moo di daal désordre bi bëri na ci lool ndaxte nag ba léegi ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo toogal APR ci yenn département yi mënuñu fexe ba déggoo ci seen biir te bu ñu moytulee nag la daloon PDS ci atum 2009 moo leen di yott ñoom ñi nekk ci biir APR Le Soleil dikk ci décision bi nga xamante ne groupe Sénégal jël na ko ngir rek réaliser juróomi junni ci ay logements sociaux ci atum 2014 bi li ni mel nag mu ngi fës ci conseil interministériel bi ñu doon amal démb jëmale ko ci logements sociaux yi te kii di premier ministre di Aminata Touré daal di kaa jiite moom mi sax fësal na ne liggéey bi dina door ci weeru février bi lee beneen xibaar l'observateur jox ñu ko tey ñu ngi ñuy xamal nag ne kii di Luc Nicolaï juróom-ñeenti weer kaso yi ko desee dana ko tëdd ca kasob Thiès moom nag promoteur de lutte de Mbour bi démb lañu ko transféré prison bu Rebeuss jubali ko kasob
Thiès ndaxte nag dañu bëgg mu jege njabootam. L'Observateur yokk ci ne moom mii di Luc Nicolaï moom moo daal di formuler bi la demande administration pénitentiaire daal di ko jagleel. Modou Lo ndax mën na jaaxal Eumeu Sène li ni mel moom la sunu lamb di laaj di ñu xamal ne kii di Eumeu Sène nag bu jàkkaarloo ajuma ji ak Modou Lo moom dina mën a nattaat boppam bu baax a baax ndaxte nag bu ñu réere mbir ne kii di Eumeu Sène daanoon na ay jamono ki fi nekk léegi roi des arènes Balla Gaye 2 moom Eumeu Sène daanoon na Lac 2 moom Eumeu Sène it daanoon na kii di Gris Bordeaux ba tax na nag sunu làmb moom dafa gis ne Eumeu Sène Modou Lo waru ko mën a jaaxal waaye daal li wóor te wóor moo di ajuma rek la ñuy xam kan mooy daan mbokk yi jaa ngeen jëf ci déglu bi cant ak gërëm ñeel na leen.